Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala sayyidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd fa inna min dawaa'i surur wa saada an asta'illa hadihi al jalsa al taarixiyya التاريخية بتقديم كلمات تعمل في طياتها أسمى وأنبل معاني التعية وأنبل معاني الشكر ومعاني التقدير إلى فضيلة الخليفة العام لطائفة المريدية الشيخ محمد المنتقى بشير حفظه الله ورعاه وأيده كما أوجه كلمة التعية والشكر لخليفة الشيخ رجال سك سرين شيخ رجال سك حفظه الله ورعاه باختصار أحيي وأشكر كل الذين يربطني بهم حرابة دموية بكل صورها وأشكالها وكل الذين يربطني بهم روابط نوعية وأعني بهم الأطباع وكل الذين ساهموا ماديا ومعنويا في إنجاح حسن نسب روعي. أيها السادة الكرام، فإن سبب اختيار هذا اليوم لذكرى والدنا وشيخنا بدلا من يوم ميلاده كالعادة لا يخفى عليكم لما في كريم علمكم أن هذا اليوم هو يوم الأيام بالنسبة لهم بسبب تخلده فيه وسام رضا من الشيخ صالح مكي الأخائد الرباني والخطب الأحسن رضي الله عنه وأرضاه، وهذا هو سبب إقامة ذكراه في هذا اليوم العظيم. ونحن حين نخلد هذه الذكرى نرمي إلى تحقيق أمنيات نبيلة وحادثة منها. أولا القيام بدعاء له في هذا اليوم من خلال الختمات القرآنية والتلاوة القصائد القديمية المباركة مصداقا لقوله الشيخ الخديم يشدها ينفع ميتا في القبور وينفع الحي ويجب الأجور. ثانيا التذكير بما كان يتسم به من خيام الإرادة وخيام الإنسان المثالي مصداقا لقوله تعالى وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمن. هذا وأذكر نفسي وجميع الأتباع السير على دربه والاقتداء بخيامه الإسلامية والإنسانية مواصلين نصر رسالته الإسلامية في كل أرجاء الدنيا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kon ci tënk rek ginnaaw guddi na toogaay bi yàgg na jotaay bi xaw naa diire tuuti noo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ni dañoo bàyyi ko ci gox yi fasanti ko ngir
yaari yëf bi ci jëkk mooy jaamu yàlla bu doon liggéeyal sëriñam ba mu gërëm ko ngir jëm yàlla ak njabootam di jëmmal loolee noone am ñu ko daa ñu ci jiitu woon daa ko jëmmal daa ca dox doxin mu jéggi dayoo daa ca dox doxin mu yéeme ba indi ko foo xam ni kawe na mboolem njortul njaboot gépp dale ko ca sunu bàyyi ya sëriñ Cheikh Fatim jaar ci sëriñ Amdi Seck Rijal jaar ci sëriñ Cheikh Modou Massamba ba ci kii fi mujj di caatum sëriñ Rijal muy sëriñ Cheikh Fanta Moussa Sada mu ànd ak njaboot ji di dundal bis bu mel noonu di ko dundal ba sunu borom dogal ka nga xam ni moo waxoon ni moo ko tuddee woon turu mu màgg woowu nga xam ni lu jëkk mu koy wax kenn ñi mu ko woyee nit muy rijaalullaahi mu di ko màggal ba mujj yàgg doomi Sëriñ Tuubaa ci boppam moom it wëlbatiku gërëm ko ca ngërëm lu rëy ba mu juraat murid sadex kon ñaari xew-xew yooyu mooy yi nga xam ni moom la ñuy màggal ñaari xew-xew yooyu mooy li nga xam ni moo waral woote bi ñaari xew-xew yooyu mooy li nga xam ni mooy li ñu fi dajale ma bëggoon nag ci tënk ñu xam ni woote yomb na waaye wuyu yombul ku mu soob mën ngaa woote waaye wuyu yombul kon ku am tawféexi woote am tawféexi ñu wuy si la su ngeen dajee lu mu gàtt-gàtt lu taa xat-xat lu mu gaaw warees naa dénkante kàddu yoo xam ni bu ñu fa jógee xam ne ki doon woote kat lii taxoon muy woote ñun ñi ma woowoon ñu wuy si itam bi ñu ñëwee tànqee nañ fa loo xam ne suñu dellusee danañ ca mën a dox ab diir bala ñu mën caa dox ba keroog ñu daji si waat loola moo sabab kàddu yi waaye bu du woon ak loolu li fi sunu mbokki taalibe yi jiitu wax doy na sëkk muy sunu xarit suñu wëllëre Serigne Cheikh Diop mais ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom it wax nañ lu ko jiitu loola doyal sëkk ci dénkaane waaye wax am na solo lool waaye nag dégg da ko ëpp solo dégg dafa ëpp solo wax lu mu am solo warees na koo diglu nes ko war a digloo ngir man caa jariñoo nañ ca war a jariñoo kon noo ngi dénkaat sunu bopp ginnaaw bi nga xamee ni nag maa ngi tuub sax ndax loolu moo war na jiitu waaye lépp xataay bi ak bëgg yàkkamti moo ko sabab waaye noo ngi siyaare sunu kilifa yi nga xam ni ni nu ko nuyoo ci sëñ Rijaal ci arab léegi ñoo ngi koy nuyu suñu waajur yi nga xam ne ñi ngi ci kër gi ànd ak ñun liggéey bi dañ ko dooree ba suñ jonni tey ci njiital soxna Kana Seck Rijaal di ca tegi soxna Bintu Rijaal ak soxna Xadi xam naa moom it amal na pas-pasu teew lool waaye dafa am ngànt ak mboolem sunu waajur yu góor yi nga xam ne ñi ngi fi bu ma ci tuddee ku mel ni sëñ Rijaal Seck mii ak Baye Boggal Seck ñoom ak Baye Rijaal Seck mu nexej danañ mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp bu dee sunu wàllu baay yi nga xam ne ñoom it dañoo jaayante kër gi te jàpp yin woo xam ne jàpp wu dëgër la buñ ci tuddee Baye Serigne Ñang mii ak Baye Abdou Bopp ak mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi topp ci ginnaawam muy ñi ma àndal liggéey bi ñoom it dañ ko mën a yóbbaale ñoo ngi nuyu ñooñu ñu tudd ñëpp di siyaar ñooñu di siyaarit wëllëre yi nga xam ni dañoo teew ci bis mi ngir jëmmi Serigne Cheikh Fantal Murid Sadex danaa ci cité ku mel ni Baye Moudou Xaalim mii nga xam ni ab yaar yi doon jàng léegi nii moom moo ko def te bi mu ko defee itam wax dëgg yéene moo ko lal waaye jamono bi mu ko def xat na xataay boo xam ni daf ni moom mënumaa ñàkk a feeñal yéene ci bisub Serigne Cheikh Fantal ndax ni ma demee woon ak moom ci kóllëre kon dama koy def ab yaar yu gàtt bu ko defee suñ demee ci bis ba ñu fësal ko ca taalibe yi man cee barkeelu
suñ fa jógee nag ma yaatalaat ko ñu mën ko mool tasaare ko loolu moo sabab man ma woo sëñ Fallu mi ne ko wan da nga koy jéem a doxal ay yoon ba mën koo miin bu ko defee suñ dajee ci baas ba nga mën koo jotal mbokki taalibe yi ñu barkeelu ci kon moom itam noo ngi koy sant bu baax di sant mbooleem kilifa yi nga xam ne tey jii teew nañ ci bis bi te sëñ Maam Góor ba doon ko lim léegi nii kenn ku ci ni teew fi wax dëgg yàlla ci yéene teew fi ci sa doole teew fi ci sa xalaat bu rafet teew fi ci sa jàpp te loolu nag démbale woon tey soog a ñëw su leen sooba nit wax dëgg buñ ñëwee danañ ni kat kii sama doom rek mbaa sama sëta waaye dafa mel ni bi ñu ñëwee dañoo mel ni wuute wut ak dañu fay fekk sëñ Cheikh Fental ci biir kër gi loolu nag wax dëgg may tam am na fu may yëbb fu soree fa sore ab soññi la it ci man nag wax dëgg kon nag kenn ku ne xam na ne waa góor yi suba teel moom du ak wàccel ab soññee rekk la kon rek góor yàlla yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi noo ngi sant Cheikh Ridial di leen siyaar bu baax te di leen baalu àq di rafetlu doxin wi ak taalibe gi ak jàpp gi ak pas-pas bi ak dogu gi lépp noo ngi koy rafetlu bu baax jëf yi itam nu ci waay jëfe rek ak ci fu mu ak ci nunu noo ngi koy bàyyi xel te di ko rafetlu te di ci am fierté bu baax a baax a baax a baax a baax ndax yëg naa ni kat doxin wii ñu dox te ji ci bisub sëriñ bii nii wan na ma ni kenn ku ne ci yéen su mënan bis bi mënal ko boppam da koy defal boppam di ko tàmbalee nag ci dongay laxasaa yi nga xam ne noog ñoom ñoo bokkoon nekk ci ginnaaw sëñ bi di ci jaayante ba am ci ñoo xam ni suñ borom dogal nu bàyyi ko ci kër gi sëñ bi yiwi leen am ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci kër gi des fi ba suñ jonni tey ànd ak man liggéeyu sëriñ Touba boobu noonu ci ëttub Cheikh Ridial li nga xam ne moom la taalib yi takku yi ci biti di def it ñoom dañ koy def yemuñu ci ni kat dañoo ànd nag sëñ bi rek sëñ bi jóge na fi noo ngi ci suñu bopp jàpp nañ leen doon wut am nañ ko yemuñu foofu waaye dañoo wëlbatikuwaat takkaat seen digg di jaayante lu gaa ñiy def ña ngi koy def di dajale seeni alal lu ñu foog jàpp ni rafet na ci kër gi ña nga ci bu bis bi ñëwee kenn ku ne gis na taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci kon loolu maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax di leen ci jaajëfal bu baax ci njiital sëñ daam sëñ Cheikh Diba di ca toftal sëñ daam moom it taxawaay bi rafet na lool bu loolu jàllee maa ngi ci tegit daayira soppe yi ci njiital sëriñ Cheikh Fall ak mbooleem ñi nga xam ne topp nañ ci seen ginnaaw maa ngi leen di sant bu baax ci doxin wi bu ma tuddee daayira boobu nag du ñàkk ñoo xam ne danaa leen ci cité wax dëgg yàlla ndax ku wal mburu tudd ab dëkk gannaaw bu ma jiitalee Baye Serigne mii nga xam ni moom mbooleem fédération yi yëpp ñu lënkale leen moom moo nekk seen kanam maa ngi sant bu baax itam sëñ Abdou Ndiaye maa ne moom sëñ bi lantinoor la ko daa wooyee te loolee ko daa sëñ bu wooyee nag man maa ngi koy firndeel bu wér ndax mi ngi koy doxee mi ngi koy waxee moom kat lii dal jamonoy léegi ji moom dalu ko moom waxut day jëf te nag képp koo xam ni yaa ngi tudd woo sëñ Ridial jëf moo la war a itteel ci wax lu munta ñàkk doy na ci man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut kon ku gëm yàlla gëm bis penc ba da ngay wax yi aw yiw te noppi kon wax bu munta ñàkk loolu doy na ci maa ngi ciy tegi sëñ maam góor ba mii moom it mbooleem wax dëgg yàlla secteur bi féete Mbàkke am na ci taxawaay boo xam ne maanaam moom itam kawe na njot lool ànd ko nag ak góor ñi ak jigéen ñi ñoo ngi koy sant bu baax a baax moom itam sëñ Pape Sène moom itam ku ne xam na taxawaay bi nga xam ne am na ko ci daayira bi ñoo ngi koy sant moom it bu baax sëñ Cheikh Samb moom wax dëgg daanaka wuute matul seede ci bay wopp ndax lu wax ñuy del baa tax moom ni ma ko fekke woon ci sëñ bi dara soppikuwu ci noonu rek la àndeek man waaw lu ma ne daal ma nga ca ni ngeen ca nekkee
moom itam maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax di ko jaajëfal bu baax di sant mbooleem dayri yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew di sant itam ñi nga xam ni pas-pas bi ñoo àndee woon ak sëriñ bi ci jëf bu bis bi ñëwee ña ngi koy continuer di ko wéyal ba tey jii ñoom it du ma ca mën a ñàkk tudd muy ku mel ni maam Ndonga Njaay jiite daayira Italie bi di sant it daayira Espagne ci njiital sëñ Ousmane Fall am di Njaay ñu naa ko am di fëri moom it maa ngi koy sant bu baax maa ngi sant bu baax soxna moom yi moom laa war na jiital sax maa ngi jéggulu ak mbooleem njabootu sëñ Cheikh Fental gi nga xam ne ñoom laa bokkal bis bi yëpp waaye lii lépp nag na ngeen xam ne xol bu sedd rek moo ma jaxase soxna moom yi moom it ànd naa njaboot gi jëf fi jëf joo xam ne moom itam su ca yaman képp mën naa doxal bis bi sëriñ Moustapha Saliou moom it yónnee na fi ay tiraanga yu bare yoo xam ne moom it képp mën naa defal bis bi te moom kat wax dëgg man nee naa ko ak ñaan rek lañ soxla waaye nag rafetal na sama njort ndax man de su ma jëfan lii ba mu yegg te dara bàyyeekuwul kër sëñ Saliou dugg fii kon man danaa defe ne am na lu des ci man waaye wax dëgg bi ma nee càpp de moo fi njëkk yónnee ay tiraanga xamal may nanga ko njëkk a def ci bis bi te xam ne damaa amal yéene ci sëñ Cheikh yàlla dogalu ko kon dama koy feeñal ci yow kon loolu moom it na nga ko ci sant Mbàkke tey ñaan taxawaay bi yàgg lool di sant daal mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi képp koo xam ne daal tudduma la sama xel moo la jàpp waaye ki ma tudd moom laa jiital ci ki ma tudd maa ngi siyaare waa Màkke Saar yi ñoom kat kenn demul ñu des ndax ñoom dañoo mobilisé wu boole seen bopp la ma ca gën a neex nag mooy boo demee ci dëkk ba xam ne woo talibub kii wala talibub kee loolu maa ngi leen ci ñaanal suñ borom doon leen ci saxal bu baax ndax lu am solo la jàpp nañ kër gi te boole wuñ kook dara mag ñi ndaw ñi góor ñi jigéen ñi kenn ku ci ne la la war ci kër gi yaa ngi ci def sa kéemtalaay kàttan kon maa ngi leen di ñaanal ci Cheikh Ridial mu doon leen a kàttan di ñaanal sama bokki kajoor yi waa Mirina Diop ci njiital Baye Ndonga di santit bokki Ndimbu Fall yëpp di leen siyaar bu baax di santit bokki gerle yi moom bu ma tuddee Baye Ridial mais dana leen fa mën a wuutu ndax moom it wax dëgg ndaw la waaye ndaw luy jëf-jëfi mag la wax dëgg ak taalibeem set na lool rafet na te moom it ba mu jàppee ba suñ jon tey ba wut man nag dama am na ma mel tuuti noo xam ne xëy na sax mën na maa bañ a gënal lool mën naa bañ a doon li gën waaye daal yàllaa ma ko nattoo muy man li ma jàppi bokk dëgg-dëgg fi ne mooy bokk pas-pas ci sëriñ bi moom laa jàppe mbokk man képp koo xam ne gendiku naa ni sa digg ak sëriñ bi yaa nga cay doxe na nga ca war a doxe di ca waxe na nga ca war a waxe boo ko yëgee boo ko yëgut maa ak yow noo ànd képp koo xam ne nag gendiku naa ni mbirum sëñ bi wayafal nga ko loo ne yaa ci ne waaye am di moom néew ci loola ndax kat bu naxante amul noonu rek la war a demee man kat mënuma dara xamuma dara amuma dara waaye nag maa ngi jéem a nab na bi ci sëriñ bi ndax sëriñ boobu kat damaa jàpp ni ci la suñu njëriñul tey nekk ak ëllëg kon ku ma geestu sama ginnaaw gis ni samp bi sëriñ bi sampoon bàyyi ko fi te kenn ku ne war naa xam ne mag mu toll ni sëriñ bi kat lu ko jaralan daawul yendal daawul fanaanal tëlutan lekk tëlutan naan tëlutan boppam tëlutan ak njabootam loolee ku ne war naa xam ni doonut loo xam ne dañoo war a wan ginnaaw rek loolu di dang daay wala ñu koy bàyyi muy nax saay kon koo xam ne gendiku naa ni loolu yaa ngi ci ànd ak man faw danaa la jàpp danaa la bàyyi xel kon góor yàlla yi maa ngi leen di dénk ñu bool doolee fonk jaamu yàlla te di ko sellal liggéeyub sëriñ bii nañ ko jàpp suñ kemt lay kàttan te bañ ko wayefal yi ci gën a fës nag muy lu mel ni liggéeyub koor gi bëgg naa ñu dolli ci waat itte bu baax am na léegi ko wax ne ak taalibe des koy wax soo ko jëfee soog koo jàpp nee nañ woon sëñ bee waxoon loolu kon nag ginnaaw kenn ku ci ne ñu ci ëpp dañoo ñëw ak seen coobare wax seeni wax kon war nañoo fexe ba saa bu ndigalul sëñ bi yëkkati ko
nu jéem a jëfe loolee noonee waaye gaa yaa nga ci rek ak yëf yi sotti na dana baax fasaale leen danañ barkeelu te moom mbir ma war koo jiite war caa dox loolu ay caaxaan la man dëgg dong nga ma boole génn ndax lii kat ku ko xool am na ñooñ samay kilifa lañ am na ñooñ ñooma mag am nañu mën nañ ma waajur fuuf waaye gis ngeen ni ngeen def nii loolu lu ko waral sëñ bi kon su ma leen dajalee fii ngir jëmmi sëriñ bi te waxuma leen dara loo xam ni daa war a yeesal seen pas-pas ci sëriñ bi war naa saa bopp war leen war sëriñ bi te man kat diiru ma koy tey fa su ma yéenee war sëriñ bi mukk fa su ma leen yéenee war mukk itam kon nanu góorgóorluwaat bu baax ci ndigali sëñ bi te fonkaat ko bu baax fonk jaamu yàlla bu baax tey sellal jigéen ñi nañu fonk seen borom kër yi sëñ bi kat bokk na ci ndénkaane yu mu dénkan jigéen ju doon dem kër yaatu na lool waaye ci tënk ci gàttal daf ne woon su ngeen demeetee bay maye bay joxe jigéen muy dem kër na góor ga bëgg jigéen ga bëgg te góor ga tane jigéen bi daan yi ma wax na su fekkee dem na ba am benn bu ci war a manqué bu mu doon góor ga tane jigéen bi jamono léegi nag soo nee tane jigéen wala tane kenn dañuy defee ne mbirum alal la ndax ni ma ko waxee léegi ci arab léegi dañoo fa mel ni dañoo matérialiser yi fii ba nga xam ni maanaam boo yorut luy xoy-xoy wala yoroo loo xam ni maanaam xemme mu nga sax dañuy defee ne maanaam yow maanaam am na lu manqué ci yow wàccuwaay bi nga war a am dëgg day des loolu nag jàpp ma ne noonu la war a demee nit ki moom bi mu sëkkee sa kanam jox la boppam ngir jëmmi sëriñ bi kooku yaakaar naa deseleetu dara ndax la gën a foor la la jox te ku la jox la gën a seer bu la xañee la gën a weex waratoo koo gis kon lañ leen di war a fayee noonu mooy ni leen lii mooy yoon wi jaar leen fii fa inna lid dunya umuman tamnau min al huda wa hiya la tanxatu na ngeen xam ne nag àdduna dafa am ay itte yoo xam ni ku ko topp mën na laa tere jub te nag alxuraan li muy rëy jub dong lañ ci soxla nag daanaka alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan googu alxuraan ba alxuraan jeex moom rek lañ ciy wut muy jub kon loolu taxaw ma déggoon mag ne woon sëñ Moudou Moustapha nee na woon kat lu wax ji mën a bari man Moustapha jub rek ma doy kon nun bu nu leeral ni bu ëllëgee maam rijaal teew sunu waajur yi baaxee teew nun ñëpp nu teew dañ ñuy feta su nu leen waaxu leen dugg aljana bu nu leeral ne noonu lay demee ah waaye kersa war naa am Cheikh Rijaal ak li mu daj ci sëñ Tuubaa doomam yi li ñu daj ci sëñ Tuubaa nun nu fas yéene ni yël banding suñu bopp boot suñu nopp rek ba ëllëg nu taxaw ci ginnaawam ni ko noo ngi nii loolu man jàpp may nii la war a demee kon nanu góorgóorlu lu baax ku la ko yombalal moo la ko bëgg a xañ nanu fonkaat jaamu yàlla fonk wormaalante bi toppante te yàlla tax kenn ku ne ka nga mag waccal saxiiranaa yu waxirul kabir waccal kabiranaa yu hindul saxiir mag ñi nañu wormaal ndaw ñi nañu weg mag ñi kenn ku ne ka nga maasal na nga ko defee sa bopp nañu laabal xol yi alal ji bari na xoy na nit ñi teg nañ ko fi barab waaye fajul dara ndare la nga ci def ci lu baax dégg naa léegi ku ko wax ci Masalikul Jinaan ëllëg kat sëñ bi nee na am na ñooñu boo demoon ba fekk leen fa ni leen lu ngeen bëgg gën a bëgg dañ naa leen dellusiwaat adduna nga ne ngir lan ñu ne man fee ñëw kat ba am fi caa soo xam ni dañ fi def lu baax loo xam ne buñ dellusi mu mën ñoo jariñ te nee na bu boobaa loolu du jàppandi wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayxatan faxat li amaloo saalihatan tan fa moom in xafaloo loolu nag du mën a jàppandi kon ginnaaw noo ngi fi te demagun nanu fonk li nga xam ne bu ñu demee foofu moo nu jariñ turu yàlla wi maa ngi koy soññewaat bu baax nan ko gën a fonk te dolli ko jëmmal te defe kon jéema roy na ko mag ñi daa defe adduna bii kat ak bon bonam yu sewaanam yii ku ko topp da nga jëf ba xoox te seroo ciy mujj loolu nag wal xiyaasu billaah yéenewu ma ko saabu yéenewu ma ko kenn kon nañuy jéem a royaat doxiinu mag ña ci jëf ak ci wax tur yàlla bi nañ ko tudd bu wér te waaj ñandiku kebatu bi laa ilaha illallah
kooku sëñ bi ku ne mën na koo dégg. xol bu set bu mu dugg itam bu waram ma ne bu bareem waree yëngu war naa mën a yëngu. wala dikrullahi akbar wallahi ya'lamu ma tasnaun. kon nañ ko fonkaat bu baax a baax nañ ko fonkaat bu baax a baax man daal ci gàttal xam naa lii su ma ko toppee mën naa gën a jël waxtu wi te xam naa gaa yi tuddkati yàlla yi fi ne ñoom mel na ne xam naa ñoom it ñu ngi may numtati sant nañ bu baax sant daal mënut a wees sant su ma tëbantam ni leen jërëjëf képp it war ngeen a xam ne sant naa waaye nag li muy gàtt gàtt ku jëful du ko dégg. kon bis bii nga xam ne mooy bisub Serigne Cheikh Fental Murid Sadikh borom yërmande ja bis bii nga xam ne mooy bisub Serigne Cheikh borom mbaax ga bis bii nga xam ne mooy bisub Serigne Cheikh ku lewet ka bis bii nga xam ne mooy bisub Serigne Cheikh kenn nëbban boppam ba kenn mënut a xam ci moom dara bis bii nga xam ne mooy bisub Serigne Cheikh borom mbóot ya bis bii nga xam ne mooy bisub Serigne Cheikh borom taalibe gu rafet ga bis bii nga xam ne mooy bisub Serigne Cheikh ki jàppoon Serigne bi te mosu ko booleeg dara te képp ku masaa di womat di la toqit ci loolu rek la lay xiirtal kon bis bii noo ngi ci yelwaan sëñ bi mu dimbalenu ci ba jëpp ràggu ju fi waaye indi rek suñu borom saafara ko jëpp aaja joo xam ne araamut ju fi waaye indi yàlla na ko yàlla saafara sëñ bi dimbalenu it ban man fee bokkaat teewaat fi déwén te dundali ko ni nu ko war a dundale nga xam ne mooy nii nu def taasimuhu bi sunna moom laa gis man de kon yàlla nu yàlla dimbale ban teewaat fi déwén man koo dundale noonu ndax kat foog naa ni buñ ko defee ni ñu ko war a defee sëñ bi moom du des moom yëg-yëg booy am ci sëñ bi nag te mënoo koo daj seetaatal sa bopp ndax sëñ moom complété na moom waaw kon maa ngi sant bu baax di gërëm mboolem mbokk yi nga xam ne mooy mbokki dara yi ni ma ko waxeen ci biir kii bi ak mbokk yi nga xam ni mooy mbokki taalibe yi ak wëllëre yi dëkkandoo yi waa kër Abdou Koumba ñoom it wax dëgg noo ngi leen di sant ni leen sëñ bi daa sante seenu tawaay ñoom it rafet na lool taxaw nañ fi taxawaay bu matale organisé bu tege ci yoon ànd ko suñu mbokki taalibe yi wax dëgg mosu ñu ñoo yàqal dara kon suñu dëkkandoo yu baax lañ ak waa Njompe ak mbooleem tund wi nga xam ne ñu ngi ñu wër jànkati kaamil yi sant nañ leen bu baax ci nañ ko waxe woon ci njiitul suñu waajur woowu sëñ Maseer teew na fi ak njabootam teew fi ak mbooleem ñi ñu ko daa àndal jàng nañ fi kaamil yu am solo kon lépp loo xam ne def nañ fi daal ci aw yiw moo xam xasida la wala alxuraan wala salaatu ala nabi wala ay istixfaar yàlla na yàlla jël loolu lépp dajale ko xëpp ko ci sëriñ Rijaal ak njabootam di ñaanal mbooleem ñi nga xam ne dañoo aju woon ci kër gi te suñu borom dogal ñu jiitu ji yomal fële bis penc ba yomal xiyam yàlla na leen Seex Rijaal teeru yàlla na leen yàlla xaare aljanna yàlla na yàlla teg ci seen ñi fi des yàlla na yàlla teg ci ñoom loxo barke borom Touba barke Seex Rijaal sant nañ bu baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf Baye Sëriñ santal ma mbooloo mi ñëpp nii leen sant nañ bu baax sama xol sedd na ndax man dama amul lu may lenn nu ma mel sëñ Seexa nu ma mel rek mooma bu ma nit ñi dee xemmem mooma bu ma yóbboo boole ma ak borom Tuubaa mu def ci man li mu def ci man mooma su dul woon ak mooma loolu du am kon du ma sant kenn moom rek laay sant kon bu ngeen jógee bàyyi seen yitte yëpp nag ñëw ànd ak man ci cant googu wax dëgg yàlla su ma goree dinaa leen sant dinaa ko fisal loolu rek moo waral xaabaabal gi waaye sant naa sama xol sedd na bu baax jërë ngeen jëf mbooleem daal ku ma tudd sant naa ñëpp Baye Abdou sant naa leen bu baax santal leen ma gaay bu baax a baax a baax a baax sant naa bu baax a baax jërë ngeen jëf kon nag ñu baaxantal ko ni ko sëñ bi daa defee rek waaw. Rijal TV la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.